2 mai wax ak sénégalais yi nga xam ni ñoom ñoo la wóolu te mënuñoo accéder ci yenn information yi yow mi nga xamante ne du yaa ko tiim génn ensemble démb jàkkaarloo ñun wax ñu dëgg vraiment kontaan nañ ci ñun ñu bëgg Sénégal de woote pour changement kontaan nañ ci trop. beneen bi mooy dafa wax ci Mame Matar Gueye Mame Matar Gueye nee na defe naa koor gi lay xaar pour jubale Ousmane Sonko ak Barthélémy Diaz bëgg bës ko jàpp jamono yu mu naan day jéem a jubale Macky Sall ak Ousmane Sonko guddi yooyu noonu boo joxoon paaka Macky Sall même boo takku bëtam mu rendi Ousmane Sonko bës dong la ci ut mais dinaa woor ba ngoon gis na bu ko Ousmane Sonko taal sa moto fekk la fa dox sama koor ñu xeex mais di nga dugg lu soyoon ne voilà. président Ousmane Sonko wax na démb ci salaire yi nga xamante ni maanaam du salaire yi c'est sax rationalisation bi nga xamante ni gouvernement bëgg na ko donc képp ku bëgg Sénégal nañ ci ànd ak moom li tax ma wax loolu mooy yéen ñi nga xam ne yéen a am salaire yu mag yi lépp lu ngeen am réew mi leen ko jox lépp lu ngeen mel réew mi leen ko def man de sama xol wallahi azim amul kiñaan pour que sa catégorie bu yeggee ci ngay fayeeku 1 milliard man yéene naa la ko parce que nag biñ ñee jàng yéen a jàng yéen a perte ay at école pour tey Sénégal toll fii mu toll bu dëgg man salaire bu ngeen mën am yéene naa leen ko mais nag réew mi nga xam ne moo leen koy fay bu nu soxlaa dafa jaadu kenn ku ci nekk dompat boppam kenn ku ne rocc ci moom xam nga delloo ci réew mi su melaatee niñ bëggu mel kenn ku ci nekk sa salaire di nga ko jotaat lii mooy acte patriotisme gis ngeen novembre 2018 waaw novembre 2018 mais gilets jaunes yéen a ngi fàttaliku France gilets jaunes bi ñu génnee baare tali bi créé fa benn manifestation est-ce que xam ngeen coolo loolu moo ko waraloon essence bu cher kese moo taxoon gilets jaunes yi génn pour ñu wàññi ko mais bi ñu xoolee xool ni xool nañ mooy yëpp mais mënuñu koo wàññi xam ban solution lañ def muy dañoo jël 190 000 personnes yoo xam ni ñu ngi fayee ko ay salaire yu mag y compris même ministres yi députés yi ñu jël ci 190 000 personnes di jël ci seen salaire yi chaque weer 600 euros xam ngeen octobre 2018 bi nga xamante ni tàmbali nañ ko parce que solution bi novembre lañ ko waxtaane ci weer bi ki topp octobre ñu démarré ko octobre 2018 ba octobre 2019 xam ngeen ñaata la ñu récolté état bu France ñaata la récolté 2 736 000 euros voilà 2 736 000 euros